billahi Adama Barrow yow yaa sedd xoli bañ yow Adama Barrow yow yaa sedd sa xoli bañ yow Adama Barrow yow Adama Barrow ku la fekk yow Adama Barrow ngay dem naan yaa ngay dem di seeti ay ganaar di seeti ay xar di naan yaa ngay dem di mit ay nit ñu ay jànq bu doon daw ba gañe daw ya yow Adama Barrow ku la fekk yu ñàkk fayda yi lu ne rekk nga lëppi dem ca ni tan mu jëfuur te yow Adama Barrow doo dem ca lopitaan yi la nit ñay dee bët bu yàlla sàkk mukk la àddina gis seen condition ya dimbale nit ña mukk la àddina Adama Barrow te yow Adama Barrow julli tabaski gi passé nii lu ko gën a xam fayda xam na defoo message wax nit ñi ne dee leen ñu jaale leen bala nga ne julli leen ci jàmm dara nga ne yereng ni jiw xorom xaar ba fi mu ne lu ñàkk fayda lu ne Adama Barrow nga lëppi dem ca waaye Adama Barrow yaa gàlli te sedd xoli bañ Adama Barrow mu Adama Barrow yow liy foogoo nattulaam ñu wax nga direeku ni la def ak sa mbagg yi ni tan mu jëfuur yow Adama Barrow yow gàlli nga waaye Adama Barrow suuli nañ la walla yow Adama Barrow lii xalaku rek la yow Adama Barrow sedd nga xoli bañ yow nga sedd xoli bañ ba sa supporters yi sax nga sedd seen xoli bañ mboolem ñun ñi ci newoon di la farle yépp sedd nga suñ xoli bañ yi Adama Barrow billahi Adama Barrow yow fi ne ko xam ku la xam sax bu xamee jom rus na yow Adama Barrow xat yi yépp doo wecceeku yow Adama Barrow bi nga jëlee nguur gi xees moos Adama Barrow ni nga daan waxee wàccee sa baat bi di wax ndànk mais nit ku baax fi mu ne suñ waxee ngay jafang ngi nii gaynde gu sibbutu di wax di fëgg dënn Adama Barrow billahi yow Adama Barrow yaa ñàkk ngor Adama Barrow yow billahi Adama Barrow yow Adama Barrow yaa sedd sa xoli bañ Adama Barrow yow luy sa problème man bu ma juddoo tey masuma gis nit ku mel ni yow yow de Adama Barrow doo masa dem sa lopitaan ya bañ suuli la doo dem ca lopitaan ya yow de Adama Barrow lopitaan ya doo ko masa defar doo ko seeti nit ña fa la ñii ne di dee bët bu yàlla sàkk rek lu ñàkk fayda lu ne nga di fa lëpp yi dem di dem ay abu ko fa ñuy jaaye xar di dem ay marché Banjul di wuti koŋ di dem di naan ngay mit ab jànq bu doon daw ba gañe daw ma di dem naan ngay mit ak nit kuy yar ay ganaar yow nit ku yar ay ganaar di ko jaay lu ci sa yoon loo ca wuti sa lopitaan yi ne na leen nit ñay dee bët bu yàlla sàkk sa yoon newu sa ñuy wax gune góor yi la nga jël leen tëj naan gune góor yi liñ def waruñ koo def tey yow sa nguur gi nga xam ne ñoo gën a xees ak yow ci sa bopp ak sa jabar ji sàcc millions yi yow sa jabar ji sàcc 1 million ak ñaar tëjoo ko laajoo ko ana xaalis ba yow sa police yi sa anti crime yi dóor Ousmane moom ba rey ko ba tax gune góor yi marché Serekunda bi mer ba tey sa police yi ko rey tëjoo leen defoo leen dara yow nit ñi indi drogue bi Gambie indi conteneur drogue bi naar yoo indi conteneur drogue bi tëjoo leen defoo leen dara génneewoo leen ci news ci xibaar yi wax ne tëj nga leen wala nangam dara nit kook indi conteneur fetel yi Gambie nga xam ne golo gum neex nga jënd fetel rey kala neex tëjoo leen génneewoo leen ci xibaar yi dara ba pare jàpp gune góor yi la di leen tëj ak defi yëf te gune góor yi nit ñi def lu leen xëpp téeméeri junni yoon ci réew mi dox billahi Adama Barrow yow yaa gàlli ta sedd sa xoli bañ te ñeme xàq yow Adama Barrow ko xamoon ne nii nga mel kenn du la mës a dimbale benn yoon man na gàcce gi ma teg ci dimbale yi ma la doon dimbale xat yi yëpp baxaluma la ko xaddi nag àllaaxira man nit ñi lay dee ca lopitaan ya it xamal ne soo paree danga lay ak ñoom àllaaxira kenn mënu ko raw salaam wax naa la ko nag